même chaîne bi scénario bi mooy répété. waxoon naa ne weer wu am jagleel la. weer wi di mars mooy njëlbeenu weeru atum franc-maçon yi. ñoom seen weer commencé wul ci janvier déedéet weer wi mooy seen premier mois ci seen année ñoom la franc-maçonnerie mondiale jàppal loolu. le 20 tey jii tey di ajjuma ji moo tax bu ñuy jàpp date yi maa ngi sàkku ci gouvernement bi bu ñuy jàpp date yi ñuy tere mbir ak mbir nañuy bàyyi xel bu baax histoire ndax ajjuma ji ñu bëgg a tëj ajjuma yi ne bu kenn julli ji ajjuma yi tey jii ci la franc-maçonnerie mondiale à l'échelle mondiale di def fête gi gën a rëy ci ñoom. tey la ñuy dugg ci seeni temple di màggal iblis ñun ñu war a dugg ci sunuy juma ci sunu fête gii war a màggal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam war a jàkkaarloog suñ borom tabaraka wa taala ñu ne déedéet tey la franc-maçonnerie mondiale feetam la kon nañ tëj juma yi. xaw ma dañ koo jàpp ci kaw yëg-yëg xaw ma dañ koo jàpp ci kaw tombeel waaye lii mooy leer. bu ko defee kon mbokk yi ajjuma bis bu màgg la ay ngëneel ñooy wàcc ay leer ñooy wàcc ay yiw ñooy wàcc xeetu barke bu nekk day wàcc bisu ajjuma. leer yooyu nag dëppoowul ak lëndëmug la franc-maçonnerie mondiale daf leen di xajamalal seen bis bii moo tax bis bii ñun ñu jox ko gëdd bu rëy wallahi ëppaloon nañu bu ñu fekk ñu fi yóbbu ñu kaso ñu julli ko ay leer wàcc fi fay lëndëmug seytaane moo ñu gënal fuuf ñu ñàkk koo julli seytaane am li mu bëgg waaye ñu julli ko ñu tënk ñu yóbbu ñu kaso wallahi moo ñu gënal ñàkk koo julli. kaso bi fii la yem. wa min annaasi man yaqulu amanna billah fa ida udiya fi llah jaala fitnata annaasi ka adabillah. suñ borom nee na ndax da ngeen a yaakaar da ngeen di wax gëm nañ rek te fitna du am déedéet. nattu woon nañ ñi leen jiitu woon yéen it faaw ay nattu ñëw ci seen kaw bu ñëpp dawee nattu yi nag kuy représenté l'islam yàlla nañu yàlla delloo si ci xaziratul islam allahumma ja'alna muslimina haqqan la mubaddilina wala mughayirina bi rahmatika ya arhamar rahimin